أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di santaat yàlla bu baax bi mu mayee nu fekk waat jotaay bi di ko ñaan mu nangul nu ko te defal nu ci njëggalam ak ndimbalam daraja sëriñ bi ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntub ak tawbatu tawba nag mooy tuub waxoon nañ keroog lu bare bari ne day lu am solo ci jaam bi ndax bàkkaar daa bari te yomb tuub nag mooy li lay setal ci ay bàkkaar mooy li laabal xol di ko fóot ba mu set wicc waxoon nañ ne itam sunu borom lu mu bëgg la ndax wax na ci alquranul karim ne dafa bëgg ñi tuub inna allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina mooy sunu borom dafa sopp ñi nga xam ne saa yu ñu moyee dañuy rëccu delluwaat ci sunu borom jégalu ko su leen seen bakkan manaatee itam wala seytaane man leen itam ñu rëccuwaat delluwaat ci seen borom jégalu ko ñooñu sunu borom da leen a soppal boppam ba tey ñii tuub sunu borom da leen askan ci seen bopp da leen askan ci boppam loolu gis nañ ko ci aaya bi ñu waxoon keroog te mooy aaya bi wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan xam nga ca mujj ga da wax ne illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanatin man suñu borom du yem ci jéggal leen rek waaye day soppi lañ defoon ci lu bon aw yiw da koy soppi bokk na ci itam lii wane ne tuub lu am solo la lu suñu borom bëgg la ci jaam bi mooy suñu borom da ko ubbil ñëpp lu waay mën a def rek ak lu mu bari bari ci ak mooy yàlla suñu borom moom daa wax ne samay bunti tuub duma la ko tëjal xanaa nga dem ba bay faatu ba nga xam ne tey jeexal nga xam ne tey moom yow amatoo lenn ma deseetoo dara ci kaw suuf foofu moom la ñuy tëj bunti tuub waaye loolu lool rek suñu borom du tëj bunti tuub ak lu waa ji mën a def ak lu mu rëy rëy ak lu mu bari bari mooy li mu wax ne yaa ibadiya qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian mooy loo mën a def rek bu mu tax nga naago jàpp ne du mën a jégal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam waxoon na ne law axtaatum xata tabluga xataayaakum samaa summa tubtum la taaba allahu alaykum maanaam li nga def ci bàkkaar bu bari woon ba toll ni feeg asamaan si itam saa yoo tuubee rek suñu borom jégal la suñu borom sax àgg na ci wax ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mooy jaam bi saa yu jégguloo suñu borom da ciy bëgg ni ki nga xam ne waa ji nga xam ne dafa nekk ci digg manning ma doon tukki yor gileemam def ci lekkam ak naanam dem ba ca digg àll ba mu wàcc di faj aajo rek gileem gi daw mu di ko wër gileem gi xamut maanaam mujj mu gileem gi réer ko nee na kooku su wëree ba te moom xamut fu mu ne ci digg àll bi nga xam ne jegewut benn dëkk te mënta génn manding mi àll bu yaatoo yaatu nee na nga xam ne day wër a wër ba sonn ne daal naa delluwaat fa ma nekkoon tëdd bu ma tëddee bu ma faatoo foofa di sama bàmmeel bi mu ñëwee nee na ba tëdd rek fekk moom xam nga lekkam ak naanam a nga ci nga xam ne amul lum lekk amul lum naan bi mu ñëwee nag ba nga xam ne moom naago na ci ne fi ne moom dee rek a ci des nee na mu jóge ko rek ne xenit yem ci gileem gi gisaat ko nee na kooku na muy bëggee mbégte moo xam ne yonente doo xam dafa àgg ci waa ji bi muy ñaan sax dax ne suñu borom yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant xam nga loolu mbégte mi moo tax mu juum
axtaa min shiddatil farax la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax kooku nag mbég moom muy bég nag nee na yàllaa koy gën a bég saa yoo ñëwee jël siwaat ci moom di ko jégalu bokk na ci itam di lay xamal ne tuub lu suñu borom bëgg la mooy malayka yi ak li ñuy baax ak li ñuy selle suñu borom da leen a bokk ci seenub liggéey mooy dañuy jégalul ñi nga xam ne ñooy tuub waaw dañuy jégalul ñi nga xam ne ñooy tuub te ñooñu duñ malayka yi gën a ndaw malayka yi gën a mag alladina yaxmiluuna al arsa wa man xawlahu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaxfiruuna lilladina amanu wa yastaxfiruuna lilladina amanu mooy ñoom malayka yi nga xam ne ñoom la yàlla dénk aras ñu di ko wattu ñooñu dafa bokk ci seenub liggéey mooy dañuy jéggulul dégg nga ñi gëm yàlla waaye rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhab aljahim rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim doo yegg wax ñi leen nañ bàyyi bokk mooy ñooñu malayka yooyu ak seenu mbaax ak seenu sell ak seenu kawe teewul dafa bokk ci seenub liggéey mooy ñoom dañuy jéggulul dañuy jéggulul jullit ñi gëm yàlla waaye day ñaan suñu borom itam ñii tuub suñu borom jéggal leen waxfir lilladina taabu wattaba'u sabilaka mi nga kon alquranul karim bari na aaya yoo xam ni suñu borom da ciy wax ne saa yu ngeen jéggaloo rek ma jéggal leen alam yaalamu anna allaha huwa yaqbalu tawbata suñu borom mooy kii nangu tuub saa yoo tuubee rek mu jéggal la yaqbalu tawbata li an ibadihi wa yaxudu sadaqatihi wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi dégg nga wa yafu an sayyiati kon suñu borom ab jéggale waa kon la bokk na ci turam ni ma ko waxoon keroog at-tawwaab nga xam ne nit ki ak lu mën a def rek ak lu mu rëy saa yu jéggaloo suñu borom rek tabaaraka wa taala suñu borom jéggal ko dégg nga wax na ne kataba rabbukum ala nafsihi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taaba min ba'dihi dégg nga wa aslaha fa innahu ghafurur rahim bu fekkee ne da ngaa def aw ñaaw teefu ak loolu lu mu rëy nee na ginnaaw ba nga tuub te sellal nee na da nga fekk suñu borom moom muy ab jéggal waa kon boo xam ne dana jéggal mboolem li nga def mi ngoog kon foofu lañ tolloon keroog sëriñ bi nag ci bunt bi dafa am yum junj yu am solo yoo xam ne yaakaar naa faaw nu taxaw ci doo ko ñëw nag ci dëgg-dëggi tuub te loolu mooy lu mel ne xam nga doo njëkk wax ne baadir li tawbatin nasuuxin in waqa zambun tanal magfiratan xaytu taqa wala xiina yaqa yaakaar naa loolu boo nekk ci sànn mooy baadir la jëkke mooy jëmmi tuub moom la ca baax mooy nga gaawe ko waaye xaara ba maanaam lu mu gën a yàgg rek bakkar bi gën a rëy bakkar moom boo ko xasee def mi ngi mel ni ak garab gi boo ko bëggee déjjati da nga ciy gaaw waaye boo nee naa bàyyi ba at mi ba déwén ma doog ko dindi day gën a dëgër fu mu ne dindi gi day gën a jafe kon bakkar noonu la mel bakkar moom la ca baax mooy gaaw koo tuub gaaw koo jéggulu gaaw a rëccu gaaw ca génn loolu mooy li ci baax ndax bàkkaar dafa am gaaf ku ci ne nga xam ne sëñ bi wax na ko ci bërëb yu bare dafa am gaaf gu ci ne yoo xam ne sëñ bi junj na ko jox ma kii bu mag bi bu ñuul bi mu ngi ci kaw moo tax
li sëñ bi wax baadir di tawbatin mooy da ngay gaaw tuub saa yu yégée ne def nga njuumte waa rëcc ba bàkkaar da ngay gaaw tuub am na sax ci borom xam yi wax ne maanaam gaawee tuub moom loolu farata la tuub fa saasa loolu farata la maanaam li ñuy wax taswif mooy di ko xaar di wax ne dinaa nangam déedéet kii li ma ne téléphone bu mag loolu taswif gis nañ suñu borom maanaam borom xam yi ŋàññi nañ ko ba tàyyi suñu borom sax moo ko njëkk a ŋàññi ndax ñi nga xam ne seen xol daa yàqu taswif moo leen ko jural taswif mooy saw fa nangam naa bàyyi ba waxtu sàngam ma tuub bu ma màggee bu ma defee nangam ak nangam bàkkaaram kenn du ko xaare moom ndax xamoo suba sax fi ne la fekk tey jii rek wóor la ba am guddi gi danga ko fanaanam déet moo tax gaaw a tuub loolu maanaam mooy li baax moom la sañuy wax baadir mooy da ngay gaaw dal di jéggalu suñu borom dellu ci moom saa yoo defee bàkkaar buñ seetloo ku mel ne Firawna nga xam ne moom la ko dal taswif boobu moo ko jural mooy yeex moom xamoon na ne yàlla am na Firawna moom xam na ne lii Seydina Musaa woote mooy dëgg xam na itam ne yàlla am na waaye li ko jural lépp mooy topp bakkanam ak bànneexam ba nag tuub xëy maanaam ba dee xëy ñëw gis nga alaana waqad asayta bi mu ñëwee dafa bëgg a tuub bëgg a dellu ci suñu borom waaye suñu borom booba nangu ko ndax boo dem na ba dee agsi moo tax tuub fi ñu koy nongoo mooy bi nga ko defee ba noppi nga gaaw tuub te bañ a xaar dara waaye boo xaaree ba dee agsi moom boo suñu borom dootu nangooti tuub wax na ne innama tawbatu ala llahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin summa yatuubuuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim wa kaana allahu aliman xakiman wa laysat altawbatu lilladina yacmaluuna sayiati xata ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu laana wala alladina yamutuuna wa hum kuffaar mooy tuub ñi ko suñ borom di nangul ñi suñ borom di jéggal mooy ñi nga xam ne fa saase rek dañoo daal dellu seen borom njëkk faatu ñëw ba dee nag ba dee ñëw nga bëgg a tuub moom suñ borom du ko nangu waaw suñ borom du ko nangu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne li fekk xar-xarle maanaam yoo xar-xir mooy xar-xarle mooy boo demee bay waaj a faatu bay sukuraat foofu moom li fekk àgg ko foofu boo faatu boo tuubee suñu borom jégal la ko ngok kon loolu la ci am solo tey nag nu taxaw ci maanaam jëmmi bàkkaar mooy lan in waqa zambun gannaaw suñu wax na ne zambun mooy jëmmi bàkkaar ci boom faaw nu taxaw ci maanaam xam mooy lan ak buñ ko waxee lan lañ jublu dooga nag ñëw ci dëgg-dëgg tuub keroog wax nañ dañuy ñëw ci dëgg-dëgg tuub waaye ba duñ ci àgg dañuy taxaw ci jëmmi bàkkaar ndax suñ bi juñu na ko ci bayit yi mu wax ne da ko juñ ñaari yoon wax na ne in waqa dambun ak li mu wax ne lillahi tub min alkabairi wa min kulli saghiratin maanaam bàkkaar ay xeet la yu bare da ca jiitu mooy am na ci yoo xam ne sax kenn du ko limaale ñu bari duñ ko limaale ci bàkkaar te moo ci jiitu mooy bañ a def ndigalul yàlla bàyyi ndigalul yàlla bañ koo def loolu moo jiitu ci bàkkaar dégg nga waaye def tere itam loolu bàkkaar la bañ a def ndigalul yàlla bàkkaar la waaye def tere itam bàkkaar la ndekk noonu itam jëmbi bàkkaar yi am na ci yoo xam ne ay moy yàlla la waaye am na ci yoo xam ne ay bidaa la yoo xam ne tey ki koy def da ko jàppee ak jaamu yàlla ñaare ba tey bokkuñu bidaa moom lu doy waar la ki koy def moom day jàpp ne lii lu baax la
nga xam du ko jàppee ak mooy yàlla